وتكفني سرمدا جهلا وخسرانا متى وهبني أفات عمن يري عجبا يا خير هادي الهدى من وخير Sëñ Tuubaa da ko jaay jënd ko taalib keroog ba mu joxee boppam den da ko ne li fi ne su fekkonte ne ak bokk fi bàyyi jële doo fi jóge tey doo fi yendu ndax noo bokk de noo bokk waaye alal yàlla dama koy jaay sëñ Modou Khari futti ku gànnaar dafa jafe matt lool muy taxan ba lob bu mag sëñ bu mag génn ku def li ñu ne ko Modou Khari mu ne ku bëgg sa aajo faju nañ fa bu matt kon ka fa matt ka fa lob taxul leesi wax kon loola sëñ Tuubaa nangu la na ko taalibeem ndax dafa njëkk a dem gànnaar mun yebal ko ci maam Cheikh Anta comme doomi najaay ma pour mu jox ko loolu ñu def doomi najaay doomi bàjjan sëñ Modou Khari dellu soir mun na ko Cheikh Anta mun na ko la fa na yaa ko jox mu dee balaa bu am Ceerno mi ko doon jàngal mu delluwaat ko ne ko Ceerno nag mu ne ko la fa na yaa ko jox li may bëgg daal mooy ngërëmal yàlla soo ko mu wuti ko ci naar yi mu ne ko am na fi de mu futti ko ba am ngërëmal yàlla sëñ Aliou Mbaye Kor Coro nee na ma sëñ Modou Khari ak man mii la sëñ Tuubaa woo benn bis ak benn yoor ni ma ahmadaani muridaani saadixaani mardiyaani kon nag man sama buñ ko gërëmee nu juddu ja dana jéem ngërëm loola rek waaw loolu nag ak taalibe ko mayan noo ngi jël sunu taalibe nag di ko jébbal sëñ bi mi fi toogal sëñ Tuubaa waaw ndax kii man nee naa ko fu ma la gisee rek sëñ Tuubaa laay xool ndax sëñ Muntaxaa mi la jox baatu yoon bi waaw loole nag nangul nañ la ko yàlla na nga ko yàgg a sàmm yàlla boo ci am menn ndog niñ la doyloo ba sàmmal ba jox la ko te magoo fi ëppoo fi xam-xam yàlla na la yàlla sàmm ba ku ñëw defal la loolu ba nga jot sa wàll wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëriñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Khari di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi loolu tànt ko wér di ko ñaanal Cheikh Mamadou Basir mii nga xam ne mooy ndawam ci lépp sëriñ bi dafa wax ne mi ngi sant Cheikh Mamadou Basir cant goo xam ne am na tàmbali waaye amatu ko yem ngir yitte yi nga xam ne mi ngi ci ca dog ko ñëw ci bis bii ngir ak mbokk waaye itam ñëw fi ngir jëmmi sëriñ Touba waaye ñëw fi ngir siyaare koo xam ne si nit daa am gërëmul sëriñ Touba sëriñ bi nee na itam mi ngi lay siyaare bu baax di fedd li cofeelam
akuk taalibeem ak lépp loo xam ne si nii rek moo dox ci seen diggante ci mbokk noonu lay siyaareet mbooloo mi mu ànd ak ñëpp sëriñ bi itam barab bii yàgg naa sàkku yàgg bëgg nga ñëw fi waaye tey jii la ko suñ borom dogal looleet li ko sabab ci moom mooy Sëñ Tuubaa daa jeex tàkk ci Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa rekk la gëm ca it ak taalibeem dara dox ko coono bi muy dajoon rek ngir nga teew fi du dara lu dul xam ne bépp barab boo xam ne Sëñ Tuubaa gërëm na ko sa tànk bii tege fa loolu day feeñal ngërëm loolee ca barab boobee ngir ni nga toll ci yoon wi waaye itam li nga xam ne moom nga yore ci yoon wi leneen li ci des itam mooy cofeel giñ xam mu nekk ci sa diggante ak moom ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo nekk fii ba ci màggalu Sëñ Abdou Khadir bu jotee ñoom ñëpp danañ dagg seen yitte ñëw siyaare si waaye nag li ma Sëñ Xaadim wax léegi ñoom dañ la jàpp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa sa ñëwoon fii ak sa ñàkkoon fee ñëw du yàq dara ci seen pas-pas liñ séq ak yow loolu wax dëgg yàlla luñ mën a seede la njaboot gi itam sëñ Axma maa ngi ko koy wax léegi sëñ bi bu sañoon buntu kër bu ne dana fa dugg waaye dafa am rendez-vous boo xam ne si ni tey jii sax loola mënoon na ko gàllankoor ngir mu bañ a ñëw fii waaye comme kàddoom jiitu na ko dana ñëw waaye temps mayu ko waaye dama ko wax léegi ne ko sëriñ Xaadim Mbàkke Pof di day léppi kër gi sëñ Axma def ko jëwriñ suñ borom dogal yaramam suutaante ñu ñooy laay wax sëñ Axma ne ko su ma sañoon bu sëñ bii ñëw ñëpp dañuy ñëw fi mu doon benn siyaar rek waaw dëgg yàlla waaye moom it mu ne bi ma waxee léegi dane ma même sax bu ko jotam muyut jéggal nañ ko waaye nag wax dëgg yàlla ni mel ci yow lañ xam moo tax sëriñ bi nag yow njaboot gépp ñu ngi lay sant di la gërëm ca cant googu itam day lalu rek ci cantu ginnaaw cantu sëriñ Muntaxa ndax wax dëgg yàlla sag bi nga xamante si nii ameel nga ko yoon wi ak yitte yi nga am ci suba rek maa ngi koy wax sama rek ji sëñ Saaliwu ma ne ko sëriñ Basiiru de lim yanu gisuma ku ko yanu loolu laa ko wax ci suba ma ne ko lim yanu gisuma ku ko yanu ndax koo xamante si nii liñ lay xëy di yëgal ciy bis fu ne nga bëgg faa teg sa tànk fu ne nga bëgg a làmb sa poos yóbbu fa ca kenn du la xool ba gis ko ci yow wala mu feeñ ci yow fenn loolu ku am dimbalul yàlla rek moo ko man ca it koo xam ne si nii waxtu wu ci nekk man ngaa xëy dégg nit yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Cheikh Mamadou Bassir muy kàddu yoo xam ne ñun ñii nga xam ne ñëpp sa njaboot lañ mën naa yëkkati suñu xol mën ngaa xëy yónni ñu fa teraanga joo xam ne si nii ñun ñu ngi fay yónni sax dañuy jaaxal ca loola jikko ju rafet moo koy def ca loolu ñëpp mën nañ koo seede xàmmeewut ku ko bëgg xàmmeewut ku ko bañ lim xam rek mooy ku nekk ci yoonu Serigne Touba ca loolu Serigne bi ñëpp a ngi la koy seedeel foo àgg nag la fa yóbbu mooy muñ ak jàppee ñëpp ay jullit ak jàppee ñëpp jëmmi Serigne Touba moo tax doo tontu kenn doo jàppal kenn koo mën a dimbale ko ku ñëwoon tey jii léegi wax la soxla nga dimbale ko bu subaa ñëwaat fàtte nga démb ca loolu yoon woowu nga tege moo tax murit yëpp la ameel cofeel képp koo xam ne si ndax àndut ak yow bu jàkkaarloo yow dana la ko rusawan loolu jikko ji rafet moo koy def waaye am na jëmm yoo xam ne buñu àndut ak yow buñu jàkkaarloo ak yow wan la ñàkk kersa loola la koy sabab mooy dafa am jikko yooyu manqué waaye boo fexee ba nit ñi suñ déggoot ak yow buñu jàkkaarloo yow nëbb la ko loolu jikko ji rafet moo koy def ca loolu mi ngi ci sa jëmm ji sëriñ bi ku sukk jébbalu ci yow ak ku sukkut jébbalu ci yow sa dimension daa romb foofu njaboot gépp da nga leen a def ñuy sax njaboot muy njabootu Sëriñ Tuubaa kon nag ñu ngi lay ñaanal ñun ñii di wax di doomi sëriñ bii wax dëgg yàlla ko xam sëñ Fallu njurul xam ne léppam sëñ Abdou Khadir la woon keroog bi muy jël Saaliwu Mbàkke mii di ko jébbali sëriñ Basiiru wax dëgg yàlla loolu ñu ngi koy seede ca loola itam li ko sabab du dara lu dul doxin wi ak taxawin wi ñun ñii fañ nekk ca Mbambilor la mi sori yëkkati na tàngam ñëw teg ko fa ba mu ko fa tegee ak léegi la fa yokk ci yoonu murit kenn xamut nu mu toll ca loola mooy liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyal maam damay faral di wax ne sëriñ Basiiru fu mu teewut maanaam fu ami jafe-jafe tànkam dafaa teewut su fa tànkam teewee mbooleem jafe-jafe yu murit ya nekk woon dana dañ ca du yëkkati kàddum wax la ko sabab mooy maanaam daf leen di dooleel ndax bu ñëwee ci njabootam rek danañ leen wekk danañ leen téye danañ leen jàpp danañ leen bàyyi xel kon nag loolu ñun am nañ ci seede xam nañ ko bu wér-wér di la ñaanal suñu borom sàmm la ca taxaw la ca sa tànk yii nga xam ne teg nga ko fii tey wax dëgg yàlla lu mbokk yëpp maase bége la lu mbokk yëpp maase yëg ci seen xol la
kon nag na nga xam ne boo teewee ci sëñ bi li ma sëñ Xaadim wax moom bu teewee ci sëñ Ahmad comme dañoo am kilifa mel na ne teew na fépp te it léegi nii dafa am yitte yoo xam ne moom la ko sëñ Muntaxaa di doxloo looloo tax ñu gàttal nii kàddu gi xam naa kon dañ koy jox kàddu gi mu tëj jotaal bi incha allah. sëñ bi war na wax. sëñ Bassirou teewee. mooy kàddu googu mooy jëmmam. sëñ bi dama yónni woon sëñ bi ay kàddu. waaye ginnaaw sëñ bi ñëwal na boppam. mooy kàddu sëñ Muntaxa mooy kàddu yooyu. waaw kon sëñ Ibra dafa wax ne sëriñ daf ko yónni woon ci sëñ Axma. mu ànd ak sëriñ Bassirou ci sëñ Bassirou fu mu xës toog ku sëñ Muntaxa yónni woon ay kàddu yooyu da nga koy jël rek dugalaat ko ci biiri kàddoom kon nag bisimilah sëriñ bi bisimilah. Cheikh Bassir nee na muy nuyu mbokk yi tedd yi fi teew yëpp. di teg nuyoo bi ci loxol Serigne Ahmadou Mbacke mi xalifa Touba Pofdy. nee na moom mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Modou Khary tey jii. te yilif njaboot gépp. nee na mi ngi yëkkati ab nuyoo akub ziar. di ko teg ci loxoom. mu jàllale ko ci njaboot gépp. ak Serigne Cheikh Ibra it mi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko fi yónni ngir xam ni mu demee ak yéen ci bokk ak ni mu demee ak yéen ci kóllëre te muy kenn ci sëriñ bi sëriñ bi yónni ko fi wax ko mu teewal ko fii ci jëmmam sëñ Bass nee na moom sax moo ko fi jiitu waaye kon tamit ñoo ngi koy nuyu bu baax moom tamit waaw nee na yoon wi nag wenn rek la nee na Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko booleeg moom loolu yàgg na lool jiitu na lii lépp jiit na liggéey bi waaye mu jàpp ko lool ndax diggam ak Serigne Abdoul Khadir waaye diggam ak moom mii moom tamit te sëriñ bi xam loolu ba li ci ëpp li ko gën a ñor dana ko yónni ci moom mii sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooleem ku fi teew nee na sëriñ Ahmadou mi ngi lay ziar baax a baax yaag sa mbokk yu tedd yii fi teew yëpp ci bis bu màgg bii ñu di ko defal sëriñ Modou Khary Mbacke nga xam ni ñëpp xam nañ diggam ak sëriñ Touba. Serigne Moustapha mi junju na ko léegi mu doonoon koo xam ne li mu bokk ak sëñ Touba ñëpp xam nañ ko ci ñaari wet yëpp nag waaye ni ko Serigne Ahmad leeral léegi rek mu jaay mbokk gi jënde ko ak taalibe liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko ba defal ko li mu defal ñëpp nag kon loolu sëñ Bass nee na ñëw gii mu fi ñëw xanaa yàlla moo koy door a tudd rek waaye nee na bi mu fa waree ñëw yàgg na lool nee na du loo xam ne yéen a ko war a sàkku ci moom day warteef ci moom mii nee na xaaru ci it ngeen sàkku ci mu ñëw fi ndax day fu mu war a ñëw nag ndax borom bis bi lim doon ci Serigne Touba ak ñi mu toll ci yoon wi. ak yéen ñii ko fi nekkal seen taxawaay ak seenu doxin lu ci nekk war naa tax mu ñëw fii kon nag sëriñ bi nee na yeex am gi rekk la ñuy jéggulu waaye saa su accepté bu ñu amul benn gàllankoor nee na du fi yónni kenn moom mii mooy ñëwal boppam ndax loolu kat mooy li war ndax xam na li ngeen doon yéen ci biir yoonu murit sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax ci seen taxawaay ndax ñii mu ko defee nee na kilifaam yu jëkk yëpp di sëñ Touba ku ci ne ñëw nga fii ci barab bi nee na kenn ku ci ñëwul ci ñoom ci barab bi amut nee na kon ku fi ñëw ku nekk ku fi ñëwul nee na ku la gën a doon kilifa ñëw na fi nee na kon nag ñëw fi jombul kenn moo tax ñi fi nekkal sëñ Touba saa su bis bi agsee ñu yónni fi ndaw ba tey jii kon nag ñi ngi ñaan baax li ngeen fi yéene
ba koo jëmale seen wayjur seen maam ju tedd joojee yàlla na leen suñu borom kàttanal dëgëral leen ba ngeen mottali loolee ndax ku leen xam ku ne ci lislaam rekk la leen xam akuk taalibe ak jom ak dëggu ak maandu ak bañ a dugg loo xam ne seen yoon nekku ci sëriñ bi neen loolu képp la réew mépp ak yoonu murid xam ci yéen nee na moo tax itam ñi ngeen seqal yoon wi yëpp jàpp nañ leen loolu nee na moo kon nag mi ngi sant bu baax di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi di gërëm sa njaboot gi bopp gépp nee na sëñ Moustapha mi itam nee na lii mu leeral léegi mi ngi lay seeral taxawaayam te liggéey ba mu liggéeyal sëñ Touba foofee ca Mbambilor nee na ñam ko séqal ku ci ne seere na ko wax pa séefam akuk dëggoom ak fullaam ak xam fi mu bokk nag ba tax cër ba mu fa am nag foofee mu am ko kon nag loole sëñ Ahmadou Cheikh Bass nee na mi ngi la koy seeral baax a baax nee na yow mii di kilifaam sëriñ bi neen kon mi ngi daaneel foofu kàddoom mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér yàlla nga yàgg jiite yàgg fi te wér barkeb sëñ Touba kon bu ko defee rek fu waay toll nga tàllal sëriñ bi ñaan Cheikh Mouhamadul Basir moom sëriñ Abdou Khadir fu waay toll na nga tàllal jërë ngeen jëf tafas ci lépp nag amin ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin raayoo leen Cheikh Bass sëñ Bassirou nee na nga ñaan sëñ Ahmadou tàllal leen te wax amin te fas ci aajo yëpp amin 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 ya rabbal alamin amin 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 jërëjëf Mbacke yàlla jotaay bi yàgg lool si Ahmadou nga yàgg fee nekk di woote Viva